fay ay nit di leen fal te li ma ko defal ñoom defaluñ ko li may wax ni lu factuel la ñi ci mën a teg loxo bari na te bu wax ko jotee dinañ ko wax ñu ngi fal ay nit di leen fay te li ma ko defal defalu leen ko man donc na ma déglu rek may ma nopp bu baax bi laa soxla su ma ko joxee li may bëgg a njëkkee ci loolu mooy wax yi nañ ci génne bàyyi coow li nañ ko yemale ci suñu biir parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax man nag sama cas sax compliqué wul man fierté laa ci am bu am solo li ma ko bëgg a wax mooy gàcce la ci suñu démocratie moom mu incarné bokk ci ñi incarné état bi ñuy jàpp ñuy jàpp ci ay délit d'opinion gàcce la ci suñu démocratie man dama jëlale kaawu Abdou Nguer jëlale kaawu Assane Diouf jëlale kaawu keneen ak keneen mais man ci lim ma jaay moom Ousmane Sonko wax dëgg yàlla te ma sañ ko nag parce que daf ma jaay loo xam ne mooy justice loolu la ma jaay ma maandu jaay ma dëggu looloo tax ma jàpp ni ma waxoon ni kenn waru ko woon jiitu ci bi ñuy bëgg a jàpp kii nga xam ne mooy Badara Gadiaga parce que ni nga xam ne noonu la ko amee noonu la amee lu ko naxari ci rabat d'arrêt bi ba wax ko noonu la waroon ñaawloo lii ñu teg Badara Gadiaga ba jàpp ko parce que li ma waxoon laay wax ba tey donte atte boobu féete na boor ndax li ci xew ñëpp xam nañ ko mais damay défier ñëpp nag moo xam homme de lettre la moo xam nitu yoon la képp koo xam ne tekki nga corruption à la jeunesse ca prétexte ba ak ca contexte ba da ngay dem kaso ku ko tekki rek laa wax corruption à la jeunesse ku ko tekki ca prétexte ba ak ci contexte bi kaso nga jëm donc ci délit d'opinion yi vraiment dama bëgg mu taxaw ci xeex ko loolu ndamam lay doon Ousmane Sonko parce que itam débat bi dafa war a jax mënuloo ñi nga xam ne dañuy wax lu la na xari ñu dem kaso ñi nga ànd ak yow nga ne leen bu leen dem ci yenn débat yi mais boobaa débat dootul amati fan la débat di am kon ñun lan lañ fiy defati ñu d'accordul ak yow ku wax dem kaso ñi ànd ak yow nga leen bu leen dem ci débat yi mais alors léegi fan la ñu jëm te man ma xam ci ñi ànd ak yow ñoo xam ne débat rek lañ xam man yàlla def ma révélé ci ñu bari ci Pastef fii ci plateau bi xam leen nga xam damay def ak ñoom émission di leen xool ndax yéem guñ may yéem may xool plateau yi ay jeunes yoo xam dañ lay défendre mais dafa jaadu ñoom ñu génn ci kaso bi ñu dem ci débat yi ñu effacer leen ci plateau yi te bañ leen effacer feneen loolu mooy li logique man loolu laa jàpp parce que xam naa ni am nga ñu xereñ ñu mën a def loolu Ousmane Sonko loolu dama la koy ñaan nga fexe ba ñii nga xam ni ci ay comment dirais-je encore procureur moo autosaisiru ay autosaisine soo gisee ma la koy demander c'est parce que ku ne xam ne ni autosaisine exécutif am na ci wàll dugal ci sa loxo ñu bàyyi leen débat bi jax man wóor na mu ne bari na ñoo xam ne buñ jàkkaarloog Badara Gadiaga mais raag ak moom ci débat buñ jàkkaarloog Abdou Nguer la même chose buñ jàkkaarloog Bachir Fofana la même chose Moustapha Diakhaté idem suma papa boobu nga xam ne gaynde la Moustapha Diakhaté docteur Ahmed Lo moo ma si wax ci moom seede bu doy waar mi ngi may dégg moom docteur Ahmed Lo maa ngi jéggulu ci li may wax li moo ma wax Moustapha Diakhaté ci ngëm-ngëmam ak ci fitam moo ma ko wax mais nag moom aussi mu xam ni nag wax dëgg yàlla yi muy def nii na ci génn suma papa boobu di dugg ak génn mais vraiment soxla nañu ko mais nag na xam ni fii lu mu jaay ñii ñu jënd ko aussi te duñ ko yombalal te ñun soxla nañ ko quoi vraiment na noppali ko donc loolu aussi dama bëggoon ñu waxtaane ko ñu wax ci rek suñu xalaat maa ngi koy demander ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko mu libérer débat politique bi dafa jot quoi franchement mbiru Farba Ngom li ma ci waxoon du ma ko dindi médecin bi xool na ko nee na génn kaso léegi waxaat nañ ni léegi ñetti médecin la ñuy wax léegi ñetti médecin yooyu buñ ne dara dalu ko mu desaat ci kaso bi man waxuma ñu def nañ ko atte yoon man loolu laa wax atte yoon mooy bu médecin bi ne dafa war a génn kaso na génn kaso lañ ko jiiñ nag man sama yoon nekk ci liggéeyantu ma ko waxoon naa ko dama koy waxat man duma toog fii naan dama koy défendre wala lii du lu ma defal du lu ma ko defal mais bu fekkente ni yoon lii la ñu wax nañ ko atte mu dem yoonam mais je réitère samay propos ci ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko di sama premier ministre nañu jàppale débat bi jax loolu dañ ko soxla ci réew mi ñii buñ nekkee kaso ñii nga ne leen buñ dem ci plateau yi mais débat ñun lan lañ fi def loolu aussi vraiment nga loolu
dafa loolu daal bëggoon naa ko wax Sonko mooy Jomaay nag Jomaay mooy Sonko fii lañ ko tëggee fii ci plateau bi ma leen di ñaan rek nag bu ñu demee ba Sonko nekkatul Jomaay nekkatul Sonko nañ ñëwaat fii ñu waxee ko fi loolu ñëpp xam nañ ni Sonko mooy Jomaay Sonko fii lañ ko tëggee loolu vraiment ma ni woon aussi naa leen ko niñ ko waxtaanee man yàlla daf ma dimbali ba nga xam ni parloo ak péete franchement yàlla dindi na ko ci man loolu dama koy sant suñu borom rassurez-vous le premier ministre Ousmane Sonko rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias kenn du ko fi xeex bis bu mu fi nekkoon ñu koy xeex ma génn fi mais bis bu ñu fi nekkoon ñu koy xalamal comme ni ko sama papa di defee ma génn fi pour mu leer donc loolu aussi mu leer dama koy rassurer davantage soxla nañu débat bi soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am te vraiment ñu mën a défendre son projet défendre son bilan ñu ñëw ci débat yi nga xam ne moom la groupe Futurs Médias di animé loolu moo nekkoon sama speech boo xam ne bëggoon naa ko vraiment wax ko